kon dañuy jëli sunu baak dellu si waat waxtaane actualité. comme ni nga ko waxee Moustapha, mbirum yoon la ñuy waxtaane tey ci actualité bokk na ci mbirum Pape Alé Niang ku ne xam ne tey jii dinañu ko déglu ci fond wu dossier bi waaye itam Adji Sarr Ousmane Sonko gis nañu seen confrontation bu keroog bi. xam nga lu am solo la ndax tey jii ci àjjuma ji. ci la Pape Alé Niang wala jàkkaarloo ak juge d'instruction bi. mu war koo déglu ni nga ko waxee sànq sur le fond du dossier bi nga xam ne moom lañ koy toppee. loolu nag dafa am solo lool ndax ne ni ñu tëggee suñu yoon ci réewum Sénégal mii ay avocats mënuñu déposer demande de mise en liberté provisoire tant que àttekat bi dégluwu ko sur le fond. liñ ci man rek mooy su fekkoon ne wax naa ko démb am nañ doole ji wala ñu am ci dara luñ mën a dogal bu demee tey jàkkaarloog àttekat bi bu fa jógee këram lay ñibbi mais pas prison. alors liñ ci man rek mooy di ñaan yàlla xëy na yaakaar bañ cee tas et que bu jàkkaarloog àttekat yi ba wax ko moom Pape Alé li nga xam ne dëgg-dëgg mooy ay dëggam ndax man dama jàpp ne li ñu koy toppee dara teguwu ci yoon. bu ko waxee àttekat ba pare xëy na bu ay avocat am déposé demande de mise en liberté provisoire dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram parce que moo gën ci moom. moo gën ci ñun ñi nga xam ne ñoo ay mbokku taskatu xibaaram. te jàpp naa ne également moo gën ci réew mi ndaxte place su Pape Alé du prison. mais ci rédaction yii la ci micro yii nga xam ne moom la yàlla def muy suñu outil de travail. ci la war a nekk donc espérer lañ ci mën te di ñaan yaakaar. bañ cee tas. beneen bi mooy dafa xam nga temps yi la ci ginnaaw Coro. toog naa fi bés ba mu jàgg ma reetaan ne la Coro ce pays est fatigant. ñu toogaat ba mu jàgg démb bërki démb defe naa talaata bi ñuy wax Ousmane Sonko ak Adji Sarr war nañoo jàkkaarloo ci juge d'instruction ba. def li ñuy wax confrontation. chronique bi ma doon def ci Walfadjri TV muy la chaîne YouTube du groupe Walfadjri dama doon wax ne on a touché le fond maanaam ñun daanu nañ ba y a plus rien à faire. may déglu sama benn mbokku taalibe bu baax Seydina Oumar Ba ma nga ca France mu ne Sénégal moom jàpp na ne yàlla toppatu leen dara te wax yooyu ñett yooyu ma wax un pays fatigant on a touché le fond Sénégal yàlla toppatu leen dara dama lay wax léegi rek lan moo tax ñu war a tiit ci suñu bopp ñun sénégalais war a tiit ci suñu ay jikko war a tiit ci suñu ay def parce que impression bi nga am moo di ne ñun li yàlla dogaloon mu nekk ay valeur nga xam ne ci lañ fondé woon suñu lépp léegi amaluñ ci benn yitte pour ñun. dañ ko ñàkkal solo. résultat boo déggee tey le discours politique du ma ne sax le discours politique mais ñëpp wala boog ñëpp. ñi nga xam ne dañu am accès à la parole publique maanaam war a mën a toog ci rajo di wax mën a nu ñu koy wax sax toog ci télévision di wax mën a toog ci chaîne YouTube wala site internet wala leen di wax ñi ci ëpp seen discours dafay dellu ci la bindkatu américain ba waxoon mu ne un discours plus destructeur que constructif. c'est-à-dire que amatul discours boo xam ne da nga koy yëkkati dégg ko nga ne kii discours am bii muy teg discours buy defar la. li ñuy def mooy discours buy yàq. te loolu moo xew ci réew mi ba léegi booy seetaan seen télévision yi Sénégal yi di déglu rajo yi surtout site internet yi ak chaîne YouTube yi. impression bi nga am mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne sëriñ dañoo àgg ci concours yàqante. ku dàq yàq ku gën a mën a yàq sa morom dafa mel ne yow yaa mën a fëgg sa dënn. di wax lu ne résultat del xool titre presse Sénégal. del xool titre site internet du Sénégal lan la lay bindal Moustapha Diop détruit Fatou Diouf Faye détruit. wala boo lëggee ñu ne la grave révélation de Fatou Diouf Faye sur Thioro. loolu ngay lire est-ce que yéen a ngi seetlu wax bi. détruire grave révélation nangam ak nangam c'est-à-dire que tey li ma doon wax ne un discours destructif moom moo feeñ ci ñi nga xam ne noonu la ñuy tasee xibaar ci réewum Sénégal. ba loolu boo seetloo talaata li nga xam ne moo xew Sénégal di confrontation diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr xoolal ma la journée bi mbir mi amee ak le lendemain liiral ma li nga xam ne mooy site internet yi surtout ñoom ak yenn ci presse bi fan la ñu teg li tubaab di wax le curseur ñoom waxtaan bi fan lañ ko yóbbu. waxtaan fi ñu ko yóbbu woon mooy robbu Adji Sarr ba.
waxtaan bi fi ñu ko yóbbu woon mooy Adji Sarr rouge la laal. waxtaan bi fi ñu ko yóbbu woon mooy. ni mu doon daagoo di dugg. ni mu doon daagoo ma nga doog Isaaxa saay-saay bi génn na ko. ni mu doon daagoo di dugg tribunal. les rondeurs de Adji Sarr. nangam ak nangam foofu lañ tegoon le curseuru waxtaan wi. wala sax ñenn ñi dem ba naan la. Adji Sarr ak verre yu ñuul yemu takk. Ousmane Sonko ñëwut a xool Adji Sarr dégg naa sax ci assemblée nationale benn député ne Ousmane Sonko ba muy def dafa solu ba rafet parce que Adji Sarr da koy attiré. ñun foofu la ñu teg suñu waxtaan suñu curseur. Coro bu ñu àggee foofu c'est parce que dañoo fàtte accusation yii nga xam ne moom la Adji Sarr yëkkati teg ci kaw Ousmane Sonko. te ñu bëree bëri ci réew mi su ma ko sañoon tey nit ñi ëpp ci réew mi jàpp ne bu ñu waxul sax ne ay kàcc la jàpp ne ay accusation yu légère trop la yu légère trop. ñëpp ci réew mi du samay wax. mais boo xoolee Coro li tax ma ñëwaat ci fi danger bi nga xam ne moom la ñu nekk ñun ak danger bi nga xam ne moom la ñi am accès à la parole publique danger bi nga xam ne moom la les médias teg Sénégal. da ngay delluwaat ci mbir mii ñuy waxtaane accusation yi xale bu jigéen bii teg jël ci Ousmane Sonko lan la coûté Sénégal. Coro mbaa fàtte woo ne fukki nit ak ñeent dee nañu parce que xale bu jigéen bi dafa accusé kenn ci leader politique Sénégal ne dafa àgg ci moom ci lu ko neexul. Coro ñun fàtte nañ ni am na benn gendarme boo xam ne ñàkk na loxoom. ndax accusation yii Adji Sarr yëkkati teg ci Ousmane Sonko. ñun fàtte nañ ne am na ay jeunes ay fukki jeunes yu bëree bëri yoo xam ne ñi ngi ci réew mi tey handicap la ñuy doxe handicap ñii damm nañu ñii ñàkk nañ seen loxo lu ko waral manifestation yi nga xam ne accusation yi moo ko juróon. ñun Sénégal surtout la presse sénégalaise fàtte nañ ni am na ñoo xam ne seen i commerce seen i bien nekk na dóom lu ko waral accusation yi am na ci ñun ñoo xam ne fàtte nañ déjà que ni accusation yi tax na Sénégal vivre au moins ñetti fan yoo xam ne nit ñi xëyuñu liggéeyuñu en tout cas ci Ndakaaru parce que ci fitna lañ nekkoon boole ceeg les 14 régions du Sénégal daanaka amu ci benn boo doon dem te ñetti fan yooyu amuloon ay manifestation ñun fàtte nañ ne accusation yii nga xam ne ñun moom lañ bëgg réduire tey ci ay rondeur ak ab robe bu rafet ak ab robe bu xonq tax na police gendarmerie armée nationale ñu mobiliser leen pour ñu ñëw di sécuriser Ndakaaru ak ñi rajo ñu yàq seen dinaa ci ñëw ñun fàtte nañ ne lii nga xam ne mooy accusation yi taxoon na keroog bu Ousmane Sonko génnewul woon section de recherche def déclaration wax ñi mu àndal ne nañu toog seen kër te déglu ko bu Serigne Mountakha Bachir yónniwul woon kenn ci ay mbokkam mu dox ci diggante ñaari camp yi bañ waxtaan ba mën a juboo bain de sang moo doon am ci réew xam lan mooy bain de sang mooy xale yu ci bari dañoo jàppoon ne mën nañoo dem palais fekk fa ko jiite te bu ñu demoon palais bëgg fa fekk ko jiite mooy alkaati yi gendarme yi armée bi dinañ tijji ay balu fetal jëmale ci nit ñi bain de sang mais ñun fàtt nañ loolu pour ñun lii film la wala théâtre te li mu coûté Sénégal moo garaaw ñun fàtt nañ ni ay milliards ñoom lañ ñàkk ci accusation xale bu jigéen bii jëmale ci Ousmane Sonko. ñun Sénégal fàtte nañ ne Coro wax na ko sànq am na ay gendarme yoo xam ne rajo nañ leen ci mbir mi. capitaine Touré doy na ci exemple. am na ci sax ñoo xam ne capitaine Touré moo siiw moom nga xam man moom laa xam moom la sëriñ xam ñi seetaan télé ñoom la ñu xam mais am na ci ay gendarme yoo xam ne quitté nañ seen liggéey ndax affaire bii. am na ci am na tey des pères et des mères de famille des soutiens de famille yoo xam ne ba léegi ñi ngi prison dara tegu leen ko dudul accusation yi ak li nga xam ne moom la jur ci réewum Sénégal Serigne mars 2021 ba fii may wax ak yow nii fitna bu am ci réew mi manifestation ñii dem prison ñii dee dara waralu ko dudul accusation de viol yi moo tax ma jàpp ne keroog bi nga xamee ne nu ñu koy waxee sax soxna Adji Sarr jàkkaarloo na ak juge d'instruction bi ne ko jox ma preuve yi nga xam ne moo tax nga ne dañoo yegg ci yow ay avocat Ousmane Sonko laaj ko Cheikh Bara Ndiaye résumé ko ci lu yomb merveilleux sénégalais bu ko déglu xam li xew mënumaa accuser Fatou sàcc ñu jàpp Fatou indi ko woo ma man ne Fatou ndax yaa sàcc mu Fatou ne du ma tontu ñu ne ma ndax Fatou mooy sàcc ma ne ma nit comme Fatou tontuwul du ma tontu c'est très grave dañ koy wax di reetaan mais c'est très grave ndax li xew ci réew mi diggante mars 2021 li fi dee ci ay doomu aadama parce que damay wax 14 morts mais 14 morts yooyu mooy la xewoon ca mars mais li ci topp yépp lii moo ko waral donc ñaar moo mën a am soit
l'accusation ñi nga xam ne ñoom ñooy accusé génne ay preuves yu leer comme ni lii leere teg ci taabal ji ñu ne kon waa ji boo ko def nañ jàpp def ci kaso bi wala boog preuve yooyu amul te ba léegi gisaguma ku fi teg preuve parce que wax naa la fii waxati ko fi que ni ñi jàng man jànguma droit mais yàlla dimbali na ma nag am naa téléphone te mën naa laajte ñi jàng droit ñëpp nee nañ la affaire viol kenn mënu ko régler ci parole contre parole su fekkoon ne affaire viol ci parole contre parole rek lañ koy régler sëriñ di nga toog fii sa bureau ci Walfadjri benn xale bu jigéen ñëw seet si la fëgg la nga ne ko entré mu ñëw song la jaxase la yuuxu ñëw ne sëriñ dama doon yekkataan ñu yóbbu tribunal sëriñ boo ñëwee looy wax defuma ko mu ne moo ma ko def su fekkoon ne parole contre parole rek la nga dee ci kaso bi yow looloo tax ñu ne su yi amee nañu dellu ci médecins yi nga xam ne ñoo mën a xam ba xam soxna si ak loolu la soxna see dañoo yegg ci kawam wala déet loolu moo indi certificat médical ci wàllu viol parce que du parole contre parole bu dee parole contre parole ñun ñëpp ci kaso bi lañ jëm parce que xale bu jigéen bu mu neex mu song la fii léegi yuuxu na yaa yegg ci kawam am na ñu fi daal combien de personnes nga dégg ñu ne dama yóbbaale xale bu jigéen mu yuuxu sama oto ne dama ko doon jéem a sàkku am na fi boo gisee léegi Ndakaaru mën ngay taxaw ci tali bi pendant 2 heures temps ñu lay romb kenn du la yóbbaale yu mel noo tax donc du parole contre parole preuve matérielle yoo xam ne mën nga cee teg sa loxo ne lii moo tax ñu jàpp ne kii dafa yegg ci kii ci lu ko neexul su fekkee ne preuve yooyu amul man dama jàpp ne enquête kat bi dafa am beneen liggéey bu koy xaar parce que man kenn mënuma gëmloo que ni soxna si wax ne dañ ko violé en mars 2021 diggante boobook léegi su matagul ñaari at wala su matee ñaari at ca la yam soxna soosu di mener une vie de pop star mel ni Rihanna ak Beyoncé fu mu génne caméra yi topp ko ñu koy photo muy sol robam bu rafet di dox di jaagar di dem di ñëw gëw ma ne violu soxna soosu moo ëpp solo 14 morts gëw ma ko su fekkee am na koo gëm ci taabal dina ko wax mais gëw ma ne 14 morts yooyu violu soxna si mooy ëpp solo donc effort wala boog énergie bi nga xam ne moom la autorité sénégalais yi def le juge d'instruction notamment ak enquête kat yi pour xam ba xam waajee ko def wala defu ko bu ko ëpp wala 10 000 fois plus lañ waroon a def pour xam ñan ñoo rey 14 xale yi faatu woon en mars 2021 14 bakkan la 14 bakkan ñoo xam ne xëy na yow xamoo coro xamul faatu xamul ñiy seetal xamuñu ban njëriñ la ñooñu naroon a amal réewum Sénégal bu ñu màggoon xamoo ko ay jeunes ay xale yu ndaw toll ci seen am na ñu amul fukki at ak juróom-ñaar ci lañ faatoo dem naa ci koo xam ni këram néegam xale bu ndaw la boo xam ni Cambérène la dëkk d'ailleurs la woon keroog bi ñu demee néegam añ bi ñu ko mayoon sax pour ak yi añu ko ñun ñoo ko ubbi wallaay léegi kooku njabootam da nga yaakaar ne ñoom violu ndaw si moo leen ëppal njëriñ seen bakkanu doom boobu dem dañ waxante dëgg moo tax ma ne fii ñu toll nii man damay dégg ñu ne non-lieu ñu jaar ci leneen ñenn ñi naan dañuy dem procès ma ne leen ñoo xam buñ ci def baax na mais man li ma gëm mooy juge d'instruction bi ak képp kuy autorité judiciaire ci réew mii soo paree ci mbir mi ñu indi lay preuve wala ñu bañ la ko indil luñ la ko nga classé leneen soo paree nag war ngaa tijji dossier mooy ndaw si su fekkee ne amul benn preuve que ni lii mu wax depuis mars 2021 amu ci benn preuve mais dañ ko war jaarale ci yoon ba pare plus grave jaarale ci yoon ñëpp ñi nga xam ne depuis mars ba fii may wax ak yow nii ñi ngi tudd seeni tur ci mbir moom te kenn mës leen dégg ñu wax Coro xam nga ko Serigne xam nga Fatou xam na ko ñuy seeta xam nañ ko am na ay audio yu ci existé yoo xam ne man dégg naa ci yow dégg nga ci keneen dégg na ci ñun mu leer ne diw mooy wax mais ñooñu ba léegi ñi ngi seen kër toog ñu jox leen sax ay poste de nomination yu bees ñuy dem di ñëw di dawal oto yu jar 50-80 millions dëkk ci kër yoo xam ne suñ la fa dugalee sëriñ doo toog mais ñooñu ñuy tudd seen tur ci mbir mu grave nii ñu ne 14 morts am na ci mais dañu war a rendre compte su fekkee ne àttekat bi déglu na leen ñu gis ne li leen di tudde dara amu ca mais gongo ñu dem seen kër toog mais 14 morts mënul am ci réew ñu bëgg a jël un dossier comme ça réduire ko ci encore une fois ma waxaat ko rouge nga laal ak robe bu rafet baag greffage baag verre yu ñuul yaa mais c'est écœurant te bu ñu àggee foofu ci réew waxoon naa ko dinaa ko waxaat tey c'est que on a vraiment touché le fond parce que tey nekkatuñ ci un dossier judiciaire dañu nekk ci un dossier médiatique la preuve keroog bi ñu génnee ci confrontation bi ñi nga xam ne mooy ki nga xam ne Ousmane Sonko tout de suite dafa wax ak ay mbokkam daaneelagul Maître El Hadji Diouf dem ci télévision wax
daaneelagul Adji Sarr jël kàddoom wax donc nekkatul affaire juge affaire ku dàq yàq ci mbedd mi la te foofu bu ñu fa tollee nag ça veut dire que ñun fàtte nañu mbir mi lan la coûté Sénégal moo tax ñëpp ñi nga xam ne jël nañ ci laago wala ñëpp ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkanu doom suñ dee seetaan image yi Isaaxa saay-saay bi ñu tegal mais dinañ am lu leen metti lool mais est-ce que Adji Sarr amu ci responsabilité parce que bés bu mel nii première ñoo war a def confrontation ñoom ñaar ñëpp di ko doon xaar nga ñëw sol loo xamante ni ci lañ mujj sax di wax mais ni dañoo ñàkkal solo li nga xam ne sonoon na fi jaar est-ce que moom si boppam amoo ci part de responsabilité moom mi ñëw sol loo xamante ni dañoo mujj sax di wax ci loolu te ñu bàyyi nañu. Serigne ñaara manam soit moom xamul li xew loolu mën naa ne soit xam na lépp li xew da koo tey parce que man dama gëm ne li nga xam ne waxuma sax viol nga xam ne bu njëkk ku mu daan dal mais Serigne yow xam nga fa nga dëkk man xam naa fa ma dëkk am na jigéen ñoo xam ne tuxal nañ leen jële leen ci dëkk yóbbu leen ci beneen dëkk simplement waxuma viol de dañoo wax rek ne dañoo séq ak Serigne Gueye te Serigne Gueye takku leen ñu tuxal yóbbu jële ci dëkk yóbbu ci beneen dëkk pour suturaal leen am na ñoo xam ne génnatuñu am na ñoo xam ne sax benn Serigne Gueye mu baax mooy ñëw ne kii kat pour bañ a torox naa ko jël def ko soxna yóbbu ko këram di ko suturaal looloo amoon ci réew mi mais pas lii soit kon xamul li xew wala boog mesuré wul la gravité de ce qui se passe dans ce pays wala boog ñi ko wër xam nañ la gravité mais dañu xam ne am nañ benn chose boo xam ne mën nañ ko utiliser contre un adversaire politique quitte à ce que passé sur nu ñu koy waxee sax këddate lépp li nga xam ne moom mooy ay valeur ci réew mi te man loolu laa trouvé que ni c'est très grave parce que man dama gëm ne tey confrontation bi mënoon na am juge d'instruction convoqué ko doo fa gis télévision doo fa gis caméra doo fa gis rajo doo fa gis journal doo fa gis gendarme doo fa gis keneen danañ dem ci sutura ci juge d'instruction bi mu def liggéeyam buñ paree ñaar ñi ko séq ñëpp ku nekk ñibbi sa kër ak seeni avocat mais spectacle bi nga xam ne moom la ñuy créer autour de cette affaire là moo tax ma jàpp ne dañoo fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu fan yi Serigne damay seet ci internet ba tombe ci benn waykat boo xam ne man dama ko bëggoon ndax ay wayam dafa ma mas a neex muy R. Kelly xam naa dégg nga turam bokk na ci ñi dàq way ci Amérique R. Kelly mi ngi ci kaso bi parce que dañoo jàpp ne dafa àgg ci ay lu mat ay xale yu baree ci lu leen neexul pédophilie. fan sa Assane Gueye la. waaw ñu jàpp ko defe naa bu deful ndax dina tëdd 30 ans de prison moom R. Kelly. bu ma ci tombee ma commencé waat di revisiter cette histoire là di ko liiraat ndànk mais gis nga américains yi nga xam ne ñoom dañu am seeni valeur comme ñun dañoo def lu ñu mën pour suturaal ñi nga xam ne. ñoom ñoo accusé R. Kelly pour que nit ñi bañ leen a teg bët parce que dañ leen bëgg a protéger ci Amérique comparé ko ak li xew ci suñu réew bon man fi mu bëgg a ñëw Moustapha bokk na ci colko gi colko wu Adji Sarr man damaa yaakaar ne man mii coro yem ak Adji Sarr ci lu ñuy représenté ci réew mi yaakaaruma ne su ma soloon robe bi Adji Sarr sol jigéen nga may jigéen dinaa dugg biir tribunal parce que robe bii kat waaw tribunal bari na ñu fa dàq ndax loolu bien sûr sañu ma ko dinaa sol lu jot loo xam ne nii waaw lu gën a décent loo xam ne nii xëy na du ma feeñe samay rondeur ba pare du nekk ab robe soirée Adji Sarr li mu sol ñun ñëpp ay jigéen lañu robe moulante la sol dem ci lii bi wiiju na def na lu ko saf te beneen bi mooy non seulement sol ko gi mais Adji Sarr ak utilisation bi ñu koy utiliser bokk na ci ne ko solal lii pour soo ñëwee kat ndax ba mu paasee gis nañu ci ñu bari ñoo xam ne ni comme ni ko Moustapha waxee dañ ko titré ñii moom lañ def seen kaddu yoo xam ne moom la ñu def seen arme pour di wax ne da doon ñëw pour attirer waa ji Adji Sarr moom ci boppam moom mu war a xam ne ndax elle est majeure et vaccinée mu war a xam ne man kat ñii dañ may utiliser moo tax ñu defloo ma lii ñii mu àndal kum ci doon yow mooy Gabriel Kane mooy El Hadj Moustapha Diouf mii bu doon doomam jéem wax ne moo ko jural doom tey ji ba tuddee ko muy sëtam mu koy ndamoo barki démb bu doon moom la du ko def nii. Coro kaay ma jox la Gabriel Kane mii rakkam jee di Amina du ko def nii. Coro kaay ma jox la preuve ñu waxante dëgg. Cheikh Bara Ndiaye wax na ko fii te gisaguma lu ko dindi fan yi nga xam ne ci la ñuy waxu Adji Sarr ak am na soxna Maître El Hadj Diouf boo xam ne mi ngi woon tribunal ñu war ko àtte. Cheikh Bara Ndiaye wax est-ce que teg nga ko bët fenn. déedéet.
est-ce que teg nga ko bët amaana bu ñu kiiwul sax duñ ko yëg. est-ce que teg nga ko bët fenn est-ce que gis nga ko fenn muy dugg tribunal wala muy génn man souvent je dis que souvent je dis que man aw ma problème ak nit ñi ni ñuy soloo parce que man dama jàpp ne Sénégal nag réewum liberté la te comme teguñu fi benn charia boo xam ne mooy wax ne nit ñi nañ sol lii bu ñu sol lële aw ma problème ci loolu mais bërëb bu ne ak lañ fay solo booy ñëw ci entreprise boo xam ne da nga fay fekk sa ay moroomi góor ak sa ay moroom jigéen ñoo mag ak ñoo magul dafa am noo xam ne noonu ngay solo parce que am na noo xam ne boo ko soloo da nga leen gêner ñu am kersoo wax la ko bari na jigéen ñoo xam ne fa ñuy liggéey ña ngay tas liggéeyukaay ba te xamuñu ko parce que kenn du leen woo wax leen ne lii du yëre bu ñuy liggéey de la même manière tribunal soo fay dem demoo soirée Wally Seck demoo soirée Youssou Ndour béréb bu nekk ak la ngay sol béréb bu ne ak lañ fay solee tribunal man maa la wax ne am na ñoo xam dañ fay def solo neen ñu ne wàññeeku leen damay fàttali bi ma nekkee lycée Malick Sall dañu amoon benn proviseur Coro te daan xëy suba 7h30 mu taxaw ci buntu bureau jàkkaarloog porte lycée bi ne nii jàkkaarloog ñun ñëpp ñuy ñëw góor ak jigéen la ci yemal nag ku ci sol loo xam ne dafa xam ne lii ab élève waru koo sol nii la lay def du wax nga wàññeeku ñibbi sa kër xam ne lii nga sol du dugg ci école nga dem solo ji ay yére yooyu nag valeur yooyu moom lañ commencé di ñàkk mais pour en revenir à ce qui nous intéresse moo di ne tey lii li muy joxe impression bépp Coro wax na ne am na ñoo xam ne buñ ko soloon dem tribunal duñ fa dugg daf lay wane ñaari traitement yi nga xam ne moom la ñuy traité Sénégalais yi fi mu nekk nii te loolu tax Sénégal mu neex mu naqari dañuy wax ne benn bopp la kenn du ko xar ñaar may leen xar nañ ko fukk ak juróom bu yàgg mu neex mu naqari tey Sénégal dañoo diviser li indi division bi mooy lan mooy dañu nekk ci Sénégal boo xam ne am na ci ñun di ay sénégalais di ay Jóoba ki Njaay ki Géy ki Juuf ak leneen ak leneen lu neex ay Saane ki Badje ki yeneen ci sénégalais yoo xam ne ñoom mën nañoo xëy suba bu ñu noddee fajar ba bu ñuy julliwaat gee ñuy def lu leen neex dara du leen fekk ak di wax lu leen neex ak di wax lu leen neex dara du leen fekk am ay sénégalais yoo xam ne ay Jóoba ki Njaay ki Maane ki Badje ki Cuun ak lu la neex nekk ci Sénégal am les mêmes droits que sénégalais yi ma njëkk a tudd te lépp lu ñu wax mu mën leen a fanaanloo kaso tuddal naa la léegi Pape Alé Niang du mu ngi prison lu mat weer a ngi nii lan la fi def lu fi ñu ko fi jiitu deful woon jamono ji ku mel ne Fadilou Keita bu Pastef bu deful ndànk prison la jëm lan la fi bind mbaa mu wax ko fi loo xam ne nit wala bind ko fi wala wax fi lu ko gën a garaaw fuuf te mu nga libre toog mu nga libre toog damay ni ñu tuddee les forces spéciales ay ñi ngi wax soxna si ñu dóor mbéj parce que moom Sénégal nag moom réew ñun rek ñoo sañ loolu ci àdduna c'est-à-dire que ñun suñu réew mi am na ñaar ñoo xam ne ñun dañ leen a yar jàngal leen ba ñu mel nañu war a mel ne leen ñun kat dañ leen soxla pour ngeen di jàpp ci suñu sécurité ñu ne ca di ca liggéey ñaar ñooñu ñu ne dañoo réer ci géej gi intéressé wuñu ñun li ñu intéressé mooy am na benn député bu ñu mbéj ca assemblée ñun loolu la ñuy waxtaane député ba ñu mbéj dañ koo lii dañ koo laa dafa war noonu lor nangam ak nangam ñaar ci ñun ñoo xam ne sëriñ ñoo leen jàngal ñoo leen yar jox leen ay tenue ñu sol ne leen dee leen occupé wu suñu sécurité ñaar ñoo xam ne ñoom yow da ngay réer ñu war laa wëri ñoom ñu réer ñun débat wuñ ci ñun waaw ñun doo xool sax mu nekk ci une journaux yi ñun suñu une journaux yi mooy am na ndaw suñu mbéj fële te dinaa ci ñëw léegi mais li tax ma koy wax mooy soxna soo suñuy waxtaane muy Amy Ndiaye Gniby dañ fàtt ne am na benn turandoom bu tudd Amy Dia boo xam ne mi ngi ci kaso bi lu mat ay weer a ngi nii lu tax dañ ne dafa bokk ci ñu tudd ay forces spéciales lan moo ko ci boole dafa am benn waaye bu ne ca Europe xaw ma doon ko yónnee xaalis naan ko joxal Fatou joxal Serigne joxal Babacar joxal keneen ak keneen mi ngi ci kaso bi est-ce que jigéen ñii di sol seen i takk seen col yu orange yooyu naan dañuy dénoncer lañ def Amy Ndiaye Gniby waxoon nañ ci jamono jooju kenn déggu leen dañ ne mukk toog réew moomu tey man dama ko dégg bërki de mu metti ma ku mel ne waajoo ñuy tuddee Diop Taïf keroog nee na ma dañ may woowee Diop Taïf mais man Njaay laa sant mais mu ngi ci kaso bi wala boog kaso la jëm lu ko waral ñooñu dañoo am habitude bu Ousmane Sonko dee génn comme mooy seen leader ñu koy topp ak seen i téléphone di direct yooyu
ñi koy seetaan mooy ñi nga xam ne rek am nañu accès seen page Facebook. demul ci télévision demul feneen ñoom rek la ñoom i neen la. d'ailleurs ils le font avec beaucoup de sourire. man gis naa leen keroog bi ñuy marche pour libérer Pape Alé Niang. ñooñu ñu ne dañ doon filmer prison bu Rebeuss xaw ma fan ñu jàpp. ñoo xam ne alkaati bi leen jàpp sax mënoon na leen a woo ñu ñëw mu ne leen. effacé leen na dañ bu mu amati parce que lii lu waa da koy tere dem leen. mu jeex tàkk mais comme ñoom dañoo am fu ñu bokk. kaso mooy seen place. xoolal tey est-ce que Coro mën nañ jéem a essayer wàññi ñaata ci ay ndaw ak jigéen ñoo ne ci kaso bi simplement parce que sàccuñu rayuñu violé wuñu dóoruñu kenn simplement parce que dañu am ay opinion yoo xam ne dafa bokkul ak yi nga xam ne moom lañ bëgg a dégg ci réew mi. boo leen doon lim duñu jeex. bari na trop. réew moo xam ne. Dame Mbodj ma wax ne comme lii ku génn ñu jàpp la mais bu doon sax dañuy jàpp ñoo xam ne dañoo sàcc ginaar wala ñu sàcc xaalisu jàmbur wala ñu def leneen ak leneen mais ñoo xam ne simplement dañoo yor téléphone di filmer ça se règle en 5 minutes. nga jàpp def ci kaso bi. le danger maintenant mooy ñooñu bi ci njëkk mooy dañuy am sentiment wu ne ñoom dañoo bokk ci réew moo xam ne am na seen ay mbokki sénégalais yoo xam ne sax xëy na ñoo bokk benn famille. mën nañoo def lu leen neex dara du leen ci fekk mais ñoom comme bokkuñu ak li nga xam ne moom lañ bëgg a dégg ci réew mi lépp lu ñu def dem kaso xam loolu lu muy créer day créer sentiment wu révolte sentiment wu rébellion xale yi ils sont révoltés moo tax bu ñu génnee prison la ñuy gën a dangereux fuuf avant ñu fay dem te loolu ñi ñu jiite war nañ cee bàyyi xel bu baax impunité boobu sëriñ nga xam ne moom la ñenn ci réew mi am mën a wax lu leen neex mais moo may nit taxaw ci télévision boo xam ne c'est l'une des télévisions les plus suivies du Sénégal ci heure yoo xam ne ci la ñu ëpp ci Sénégal di seetaan télé mooy vendredi bi dans la soirée mu taxaw ñëpp di ko seetaan mu wax ne ñaari takk der yii réer moom xam na ku leen faat xam na nan lañ leen faate te bi ñu ko waxee kenn woowu ko kenn da ko kan moo koy woo duñ koy woo laaj ko ku leen faat mais wala moom xam na ko kay ma ngoog est-ce que loolu moo gën a garaaw est-ce que loolu li Fadilou Keita bind ko gën a garaaw li mu wax a gën a kenn laaju ko mieux que ça démb laa ci tombé un député wala ba un ancien député toog wax ne ñaari député yooyu nga xam ne ñoom ñoo dóor nu mu tuddati Amy Ndiaye Gniby mu wax ne na leen alkaati yi wëri fu ñu mën a nekk indi leen mort ou vif c'est-à-dire que buñ leen bëggee jàpp ñu bañ na leen rey démb vidéo bi bu ko penda waroon léegi gis ko député ancien député moo ko wax ne nañ leen wëri jàpp leen suñ ko mënul na leen rey Sénégal ñëpp di dégg kenn du wax ça dérange personne mu may fàttali bi Khadim Bousso maa ngi jégalu baax ci njabootam li ma koy tudd bi Khadim Bousso dawee prison bu Rebeuss dem Touba ñu ne dafaa làqatu Idrissa Seck mii moo waxoon ne fu mu manti nekk ci àdduna Touba ak feneen lañ ci yemale dinañ ko jëli delloo ko prison mbaa ñu jël bakkanam fan la mujje ak fajar la Maodo Faye di def journalam ca Sud FM fajar tijji journalam ne Khadim Bousso faatu na alkaati yee ko doon jëli fetal tàkk na fa xamuñu moo rey boobu xamuñu alkaati yee ko rey man boobu étudiant la ça m'a tellement marqué cette histoire là voilà tey jii nii benn député taxaw ne ñaari député yooyu wala boog yenn ancien député ne ñaari député yooyu nga xam ne ñoom ñoo dóor Amy Ndiaye Gniby neen dañoo daw te man gëwuma ne dañoo daw parce que yaakaaruma ne kuy daw di nga dem di porter plainte déjà ñu ngi leen localiser sax exactement mu ne nañ leen jëli suñ leen dee jëli mënuñu leen a jàpp nañ leen rey mais imaginez Serigne un seul instant alkaati yi demoon di jëli ñooñu seen ay mbokk su ma nee seen ay mbokk mooy ñin bokkal parti ñin bokkal daayira yëg ne am na ko wax ne buñ leen mënta jàpp na la rey ñoom ñëpp ñu mobiliser dem di leen protéger fan lañ jëm ci réew mi duñu reyante ba jeex loolu mooy fi ma déparé woon sama waxtaan mooy un discours destructif et non destructeur et non constructif. donc nañu taxaw ba tey jii ci wàllum procès geek yeneen ak ya ñuy ciy tudd. ci wàllum confrontation beeg yeneen. parce que man. laaj bi may laaj xëy na Moustapha dina ci am tontu sax. ndax dañ naan laaj ko juriste yi mais man boobu ba tey. dafay lënt ci sama xel mooy. juge bi. jàkkaarloo na ak Adji Sarr mi nga xam ne tey moom moo ne woon dañ ko violé. amul benn preuve. indiwul dara loo xam ne loola teg ci table ji. Ousmane Sonko miñ doon wax nee nañ yoon may na ko
moom ci boppam moom mi ñu accusé mu bañ a tontu. parce que am na ci fu muy toll. xëy na am na ci yenn question yoo xam ne du ko tontu. est-ce que juge bi am na droit continuer ci dossier bi nga xam ne nii moom mi nga xam ne nee na moom moo accusé waate. dafa yor ay preuve yoo xam ne moom lay wane ne moom lañ ko accusé. preuve yi bokkul ci certificat médical bi preuve yi muy wax bokkul ci gendarme ba ko doon enquête. preuve yi bokkul ci ay seede yi mu waxoon ne nañ ko ñëw seede ñoo ñëw ne ko li nga wax du dëgg. yooyu yëpp ñu gis ko mu tege waaye moom nee na procès lay xaar procès public lay xaar télé rajo na ñëpp ñëw mu toog wax li muy wax wala mu génn ay preuve am. loolu kay Thioro tontu bi yomb na. c'est-à-dire que tey nekkatuñu ci justice nekkatuñu ci wàllu yoon. na ñëpp ñëw ma génne samay preuve mooy na ñëpp ñëw ma yàq. amul leneen loolu rek la su fekkee am na dara parce que wóoru ba am na dara mais su fekkee ne am na dara te dafa am loo xam dañu koy fàtte très souvent mooy dañuy wax ne le juge d'instruction il instruit à charge et à décharge. moom nekku fi di taqal wala leneen day wër fu dëgg gi nekk. dëgg gi lenn moo ko mën a may mooy les preuves matérielles yi nga xam ne moom laa la wax ne moom la am. altine normalement war na déglu le capitaine Touré bi nga xam ne moom moo defoon enquête bi su ko dégloo pare moom juge yi mooy toog mu xool ne man liñ ma fi tegal yépp est-ce que am na ci lenn loo xam ne jar na ma naan ñii nañ dem procès ñu àtte leen su ko amul li ñuy wax mooy non-lieu total wala yu demee noonu ñu jàll ci leneen tey am na des instruments matériels yoo xam ne tey moom la juge d'instruction bi am yoo xam ne mën na koo tax mu ne lii kat jar na dem procès si ce n'est ñu dem procès pour dàggasante ji yaa ma def defoo ma loolu dong la. yàqante loolu dong la du leneen. parce que li yomb a comprendre dong mooy boo demee di seetaan film américain yi même film tubaab bi sax bu mu ci mënti doon bu ñu jàppee ab sàcc war a ko rey nit war a ko violer lan la ko alkaati yi di njëkk a wax vous avez le droit de garder le silence. c'est-à-dire que yow mii ma jàpp tey même ma la fekkee nga yor paaka di rey li la alkaati bi njëkk a wax mooy am nga droit noppi ne doo wax doo tontu kenn. am nga droit it wuti avocat soo ko amul ñu wutal la ko. loolu mooy droit yi gën a yomb ci kun accusé. donc Ousmane Sonko ci li ma liir ci compte rendu yu ma liir. lañ ko laaj tontu na ca ci la mu bëgg a tontu mais bu ko neexoon sax ñëw toog pendant 2 heures. ne waxuma parce que loolu droit boobu la am ki nga xam ne moo amul droit noppi mooy ki accusé parce que dafa ñëw pour indi li tax fan la teg accusation. te moom waxoon na ko sax waxoon na ne am naa ay preuves. exactement te beneen bi mooy gis nga ay film kii audio dafa prouvé wul sax nag viol ma wax la loolu. ma wax la ko beneen bi mooy démb rek maa ngi gis benn avocat di ko bind mooy lépp loo xam ne dafa nekk benn élément boo xam ne newul ci dossier bi nga xam ne juge d'instruction bi yor na ko avocat yi yor na ko soo demee procès nga ñëw ne preuve yi dama koo dencoon pour bu ñu accès fii ma génne ko bu neexee avocat yi ñu demander tout de suite ne nañ ko écarter sëriñ su ma la jiiñee sàcc ñu jàpp la ma yor li nga sàcc ma téye ko ñu woo ma devant le juge ne naa indi wala boog devant enquêteur ku man doon naa indi preuve yi xam ne moo tax may da ngaa sàcc ma ne non dama koy denc bañ dem procès gis nga bu ñu demee procès su ma ko indee avocat yi sa avocat bu ñu neexee ñëw ne lii nañ ko écarter parce que newuloon ci dossier bi loolu gis naa avocat bu ko bind démb rek laa ko liir mais nag li tax loolu lépp am mooy waxoon naa ko fi defe naa Thioro fii laa ko waxe woon ba mbir may soog a door laa ne leen man lii ma gis nekkatul affaire yoon ak affaire viol ak yooyu xam affaire lan la affaire yàqante c'est tout. àttekat bi nag moom mooy xool su fekkee ne moom dafa bëgg ñu dem di yàqante ñu dem yàqante su fekkee ne dafa yaakaar ne moom droit ko dong ko tax di jóg te il veut dire le droit au nom du peuple sénégalais te gëm ne loo fi àtte woon donc loo fi àtte tey jii da nga ko àttewaat c'est à lui de décider. c'est tout. bu ñu desee ba tey jii parce que dafa mel ni dese nañu waxtu yu néew. bu ñu desee ba tey jii ci Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la ñu jiiñ ne moom moo yàqtaan. moom muy leader politique. ñu xam yaakaar ne sax moom moo ne ci kanam. ci waaye politique yi nga xam ne ñoom ñoo fare ci kujje gi. tey jii honneur am la ñu nekk di ko saax-saaxee nii. nit kooku tey daanaka mën nañ ne en mars 2021 moom moo taxoon ay xale génn. ci lan xëy na ci discours ci lan mooy li mu yëgoon ci yaramam instant boobu ba tax na am na xale yu wàccoon ci mbedd ba am sax ñu ñàkk seen bakkan parce que dañ ko doon dimbale. bu fekkee ne kooku lañ jàpp di ko traîner ba léegi nii honneur am
rancune boobu muy gën a nekk ci moom lu ñuy gën a dem ñu koy gën a gas di ko gas est-ce que bu ñu demee tam ak dayo bi mu am ci wàllum politique gëm-gëm bi ko ñenn ñi gëm ci wàllum politique est-ce que bu ñu demee dem ba mu xam ne ni ci cappaandaw ga fi ñuy wax parce que bu ñu demee ba ay procès ñu bëgg honneur bi waxuma la ñu salfaañe waaye tam ñu gën koo gën a yokk salfaañe yaakaar naa loolu du ko nangu est-ce que du ñu dem nag ba li ngay wax noonu plafonné moom dañu koy jéggi waaye kenn mënatuñoo dellu dañuy gas kàmb dugg parce que fi mu ne nii moom mais li ma yaakaar moo di ne un homme politique quand même comme Ousmane Sonko tànn déjà def politique ba pare tànn voie boo xam ne tàmmuñu ko woon di gis ci Sénégal un homme politique comme ça ci li ma yaakaar sama xel mu gàtt war na préparer wu ci yu mel nii préparer sa famille ci yu mel nii xam ne ñim ko séqal mais bu njëkk Ablaye Wade ak Abdou Diouf Ablaye Wade ak Senghor Ablaye Wade ak Idrissa Seck Senghor ak Mamadou Dia Serigne est-ce xam nga ne Mamadou Dia dañ ko jiiñoon coup d'état maanaam dafa bëggoon a daaneel nguuru Sénégal mais li dem kaso ci affaire Adji Sarr demul kaso décembre 62 décembre 62 li ñu jàpp tëj ci kaso bi ñii ñu jàpp ci affaire u Adji Sarr ak Ousmane Sonko depuis mars 2000 moo ëpp fuuf te boobu coup d'état lañ doon wax coup d'état Sénégal dafa doy waar donc gis nga dama ne la diggante Idriss Seck Ablaye Wade xeex yu metti xeex nañ ko fi wax naa la fii ne la man booba sama liggéey journal xam nga moo doon lan mooy topp Idriss Seck bokk na ci leader politique Sénégal yi ma gën a xam parce que moment yooyu aw ma woon beneen liggéey bu ñu ma doon defloo rédaction bi ma nekkoon loolu boo xëyee suba demal topp Idriss Seck fu mu ne ma dem fa dugg naa këram bañ ko jàppee dig fu ne dem naa fa cette affaire Idriss Seck la Macky Sall ak Ablaye Wade jotoon nañ faa jaar nee naa la Ablaye Wade Abdou Diouf jaar na fa ak Ablaye Wade nee naa la bi ñu rayee maître Sey avocat nekkoon vice-président conseil constitutionnel bi ñu ko rayee ba ñu defee enquête dañ ne tous les chemins mènent au PDS loolu lañ doon wax Abdou Diouf xaw ma Ablaye Wade dañ te ko def xaw ma def ko je n'en sais rien mais Abdou Diouf bu ko neexoon jamono jooj Ablaye Wade ci kaso bi lay waxuma Ablaye Wade président mais Ablaye Wade dootul gis jant bi ak ñi mu àndal yëpp Madou waaw Senghor noonu ñeneen noonu Sénégal xeex yu bari dafay mais bii ñu gis nii li tax amul woon mooy dafa am loo ñi ñu jiite woon dafa am benn gentleman boo xam ne moo nekkoon ci ñoom am na foo xam ne duñ fa daan wàcc am na foo xam ne dañ daan lànk ne duñ fa wàcc yenn bassee si waaye parce que Ablaye Wade dégg naa daana wax ne moom rus na adversaire am ñu koy tudd ci yenn waxuma kooku farag moom mais adversaire am ñu koy tudd ci yenn mais foofu lañ dépassé réew mi léegi coro mi ngi naan dañu plafonné c'est-à-dire que ñun dañu dépassé toutes les limites Abdou Diouf dafay raconté ne dafa formé bu mu nekkee premier ministre Senghor dafa formé gouvernement parce que man loolu mosuma ko xam bi ma liiree Abdou Diouf laa ko xam mu ne ñoom bu ñu daan formé gouvernement Senghor da daan tànn li ñu tuddee les ministères de souveraineté maanaam forces armées intérieur je sais pas affaires étrangères way demee noonu mais yeneen ministres yi premier ministre moo koy tànn Abdou Diouf Senghor war a former gouvernement Abdou Diouf mooy premier ministre am Senghor ne ko tànnal mu tànn ministres yi ñëw présenter liste bi Senghor ne ko Abdou mu ne ko waaw mu ne ko kaay mu ñëw mu ne ko kii c'est un Senghor Abdou Diouf ne ko waaw mu ne ko mais il peut pas y avoir deux Senghor dans le même gouvernement man Léopold Senghor mu ne ko man Senghor sama frère mi ngi ci assemblée nationale sama neveu mi ngi ci gouvernement bi léegi nan la sama beneen mbokk mu bëggee bokk ci biir gouvernement bi Senghor Abdou Diouf a ko bind mën naa la jox nga lire Senghor moo wax loolu Abdou Diouf ne ko dindil mu dindi xoolal liñ fi ñu nekk léegi ñun 50 ans après wala lu ko jege ñu ne fi di werante naan la famille et le pouvoir te loolu Senghor ci ay tempsam da ko doon bañ. Senghor quoi que l'on puisse dire mën nañu rey lu bari ci moom. mais bien sûr boobu ak 1981 mu jox pouvoir bi. Abdou Diouf na pouvoir au moins. Abdou Diouf. je vais trahir un secret. gis nga Abdou Diouf mii xam nga dañuy wax ne wëy Ablaye Macky Sall ak Ablaye Wade du ñoo fi njëkk a def seeni mbokk ci gouvernement. gis nga Abdou Diouf xam nga rakkam Maguette Diouf nekkoon na ci gouvernement Abdou Diouf ñu bari jàpp ne Maguette Diouf Abdou Diouf a ko def ministre
maa lay wax tey ne Maguette Diouf Habib Thiam moo ko def ministre. Habib Thiam à l'époque premier ministre. parce que boobu Abdou Diouf comme Senghor da daan tànn yenn ministères yi moom moo leen tànn parce que yooyu ministère la yoo xam dafa dépendre directement. ci président de la République. comme ni ko Senghor defee noonu la ko Senghor jàngale. bi nga ko defee pare ne Abdou Diouf na tànn gouvernement am Abdou Diouf ne Habib Thiam na tànn gouvernement mais Habib Thiam Abdou Diouf da ko waxoon ne ko dafa bëgg un ministre de la modernisation de l'État. Habib Thiam nee na mu xool profil yi mu am yëpp gis ne bi ci gën mooy Maguette Diouf. mu def ci Maguette Diouf ñëw présenté ak Abdou Diouf ne ko Habib Kaay mu ñëw mu ne ko dindil Maguette Diouf. dindil. Habib Thiam ne ko du ma ko dindi parce que c'est le meilleur profil. mu ne ko da nga koy dindi parce que du ma bokk ak Maguette Diouf di toog ci conseil des ministres. ñu naan Abdou Diouf ak rakkam a ngi ci toog ci conseil des ministres. ñu jàppante ñoom ñaar dem kaw dikk suuf xam na ñi ma ko wax nañ ma ko baal parce que ñu jege Abdou Diouf ma ko wax. Habib Thiam ne bu Maguette Diouf bokk ci gouvernement moom mu démissionné. Il a fallu ay mag du ma tudd jour ñoo xam ne nekkatuñ fi. il a fallu ñu intervenir ci Abdou Diouf pour ne ko Maguette Diouf warul yàq sa diggante ak Habib Thiam parce que ñoom ñaar avant ñuy nekk président ak premier ministre c'est des amis de longue date. Finalement Abdou Diouf c'est la mort dans l'âme qu'il a accepté que Maguette Diouf siège ci gouvernement. ñoo mën auteur. man fii gis nga ne Abdou Diouf mooy président bi yëpp li ma koy critiquer. man loolu laa gëm man gëwuma Abdou Diouf. gëwuma Ablaye Wade gëwuma Senghor. gëwuma Macky Sall miy jiite Sénégal. mais dama ne la Senghor ak Diouf amoon nañ des valeurs yoo xam ne loolu moo may doole l'état du Sénégal ba mu toll fii mu toll. ba mu nekk lii mu nekk état boo xam ne réew mi mën naa yëngu lool l'état reste debout ne cocc mais léegi foo déggee ñu naan. Force doit rester à la loi l'État est plus fort mooy pour duma ñi nga xam ne ñooy adversaire nguur gi mais force reste à la loi doo ko dégg mukk ñu wax ko jëmale ko ci ku faral nguur gi te foofu lañ toll sëriñ. ñu des fa bu fekkee Fatou amul question ñu des fa ba tey parce que buñ dee wax aussi ci leader bi nga xam ne ni moom mooy Ousmane Sonko ba tey. bu fekkee comme li ñuy xalaat ci Karim Wade ak Khalifa Sall. mooy dañ leen a liquider politiquement. pour bu ñu bokkati ñu xajal yoon bi. président kenn xalaatu ko kay coro moo am. bu fekkee une fois que. nañ ñeme wax ji rek. ñu ngi ci procès bi ñu ngi ci dossier bi di ko traîner boobu ba tey ñu ngi bëgg fu ñu jaar waa ji pour éliminer ko politiquement bu ñemee ba procès ñu mën ko faa éliminer politiquement su boobaa tam lu mu mën a jur. mais coro xam nga dafa am loo xam ne il faut ñu wax ko mu leer. est-ce que Khalifa Sall ak Karim non xam nga Khalifa Sall ak Karim Wade Ousmane Sonko dafa am lu leen wute. gis nga Ousmane Sonko en mars 2021. su fekkoon ne ay ñoñom dañoo toog. ne on fait confiance à la justice sénégalaise lu mu def noonu la. dañ koo tooñ comme parce que Sénégal nag dafa bari ñi ma ko sañ wax dafa bari ay hypocrisie parce que Sénégal fii ngay ñëw taxal nit ba pare naan na dem seetal boppam loolu fu mu am. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafay wax ne fi saay-saay bi mën a dem di yàq deru gor mënul dem fu ne mu taxaw fa seetal boppam. c'est-à-dire que yow bu fekkee ne Fatou moo ma taxal Fatou mii mooy dem prouver ne damaa tax mais c'est pas à moi may dem di seetal sama bopp. da ngay dégg ñu naan wëy na dem laver honneur am ban honneur ki taxal sa honneur na ko dem laver moom mais yow jàppal ne sa honneur taxul tant que indi wuñ preuve ne lii nga def wala defoo lii. gis nga ma wax la ne en mars 2021 bu fekkoon ne kon dañoo toogoon fii affaire ñi farak Ousmane Sonko ñi ko doon manifester dañoo toogoon naan na dem setal boppam xaw ma ni ko parce que boo déggee au début wax ji yëpp loolu la woon na dem setal boppam. gis nga bu ñu toogoon naan na dem setal boppam dañ koo accuser nangam ak nangam mu dem gars yi dañ naan ko tiib def ci kaso bi dem toog di waxtaan. c'est fini on en parle plus mais li tax affaire bi traîner ba agsi fii du bëgg-bëgg de. du coobarewu mu traîner mais parce que plan yi nga xam ne moo amoon en mars 2021 moo doxul. moo tax ñu toll ba fii léegi nag plan bi leen rek moo ci mën a des mooy dem di yàq mais man li ma ci amal solo dans tout ça moo di ne Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñoom ñaari nit dong lañ ci Sénégal. dong leneen mënuñu représenter leneen lu Sénégal lu ñaari nit. mais man li ma soxal man mooy ñii nga xam ne 14 personnes la ñuy faatu. ñii nga xam ne ay gendarme lañ amoon ab carrière bu mag bu leen di xaar mu yam fa ñii nga xam ne ay père lañ ak ay soutien de famille dem kaso ndax cette affaire là mais ñii ñoom ñun ñi nga xam ne ñooy ne ci di mbel di wax dañ leen a war a toog di fàtte ñun di lijjanti ab robb mais man foofu laay waxee mais pour le reste
voilà. mais on a marre. on a marre de ce dossier. en tout cas ne bouge pas boobu ba léegi preuve li par ci par là duñu gis dara neen dañuy xaar ba procès wane preuve en tout cas on en a marre. am na ay priorités yoo xamante ne moom lañ gën a soxla actuellement. yoo xamante ne ñu ngi fii moom la ñu war a régler mais di attardé wu ci question bi. Issakha mi nga doon wax joxe na réponse bi ci image bi. mën na duma ko osé sañoo wax bu bëggee mën naa rek. billaay envoyé dama ko damaa reetaan lu ma neex wax ko. Issakha Diagne. moom maay Serigne lu ma neex wax ko. dossier bi de 2021 la ba 2021 jeex. ñu jëlaat 2022 ba 2021 ngi nii waaj a jeex. après ñu jël 2023 ñu jël narati jël 2023. jëm 2024. léegi nag Serigne mooy pertinence su question wu coro bi. moo di ne dañoo jëm ci période électorale. te wax naa fii keroog ne ci réew yu baax yëpp. te jàpp naa ne nag suñu Sénégal gi même si on a touché le fond nag réew mu bëgg a baax lañ. réew yu bëree bëri ci àdduna bi bu ñu tollee fii jëm ci élection présidentielle. dañuy commencé naa ana ñan ñooy candidats yi. su ko defee Serigne yëkkati loxoom Moustapha yëkkati loxoom Fatou yëkkati loxoom. candidats yooyu waxuma campagne de mais dañuy commencé di jël seen i place ci médias yi. jël seen i place ci fépp fu ñu mën a waxee di wax Sénégalais yi déjà que ni lii moo tax ma bëgg a nekk candidat. ci wàllu économie ci wàllu santé ci wàllu leneen ak leneen lii moo tax ma bëgg a nekk candidat soo demee ba nekk candidat nag ne suñ ma falee fii laa bëgg a yóbbu Sénégal mais ñun nekkuñu foofu ñun fan lañ nekk di lijjanti ab robb à quelques mois de la présidentielle. léegi li nga xam ne mooy danger bi ñuy gete ñun ñëpp mooy bu ñu duggee 2023 mais c'est la dernière ligne droite bi ñu jëmee ci élection présidentielle yi. léegi qu'est-ce qui va se passer dañ naan ñenn ñi comme niñ ko defee woon ak Karim Wade Khalifa Sall duñ bokk. ñeneen ñi yéen vous êtes libre ngeen bokk nu ngeen ko bëggee même su fekkee da ngeen a waatoon ne mën leen a bokk mais loolu ku yaakaar ne dina am ci réew mi ñëpp di ndékki di añ di reer di nelaw di yeewu en toute tranquillité mais da ngay nax sa bopp. 2021 2011 da la fay fekkuloon. Exactement dafa mel 2011 da la fay fekkuloon. waaw 2011 ñun ñi nga xam ne sax politique gu ñu campagne ñun kenn du falu ba yóbbaale ñu. ñun sax ci fitna lañ nekkoon parce que finalement dootoo toog sa kër bis bu nañu woola ne la ñëwal ñi ngi def édition spéciale kii xam na ci dara. nga ñëw toog. 8h ba 8h ci guddi ñuy manifester. ña ko defoon ñi ngi fi ba léegi. yokk ci ñu leen ëpp énergie foofu nag. voilà. seeni doom ne fi. ku ci amoon seen doom yooyu ñu leen ëpp énergie. énergie fuuf. tapé na leen mën nañoo dem ba 9h pile te ñu ngi ci 54 donc ça reste. tapé na xanaa yërëmu ma tey. macha allah waaye waxtaan wi neex na te am na solo donc dañ ciy desandi rek. Moustapha ci 6 minutes yi yu ñu dese. ñu xool nu ñu ciy partagé rek dimbali la ci waxtaan wi. ba tey jii rek ci dossier beeg na mu tëddeeg na mu mel buñ dee wax comme ni nga ko waxee ci dëkk boo xam ne dëkk bii di Sénégal am fi loo lekk yombut. am fi loo naan yombut. dem hôpital feebar bëgg a faju boo ci gën a jafe nag moo ci gën a jafe éducation bi ñuy wax pour sunu doom yi daanaka fi mu nekk nii tagatémbe na te dem nañ presque ci diggu année scolaire bi wala sax ñu koy waaj a egg ci Sénégal googu nga xam ne Assemblée nationale dañ koy soog a fal bu yàggul ak léegi ñu gis ñu teg fa ay député yoo xam ne dañu amoon yaakaar ñu représenté askan wi dignement député ci biir assemblée nationale boobu ci la ñu commencé gis ay wéqanteeka ay saagante ci la ñu gis ay jigéen ñoo xam ne da nga leen di xool xam ne ñii dañ leen na yónni pudeur ak li nga xam ne ni moom mooy nekk ci nit ku baax daanaka nekkul ci ñoom la leen fa yóbbu du lenn lu dul tàcconteeg xastanteeg ku wax ñu bafu ñu indi leneen loo xam ne te ci réew moomu ñu toll noonu jamono jii la ñu tollaat ba tey jii ci 2 ans ñu toll ci benn dossier boo xam ne ni tey jii ba tey mu ngi wéy di féewale ndax tax na bërki dee boo ñaa ñu jàpp ñaar doomu sénégalais defaat ci kaso bi bu ñu waxee dossier wu Pape Alé Niang dossier bi da nga koy lii ak loolu moo indi li ko yóbbu bu ñu dee wax Fadilou Keita mii daanaka li ñuy wax ci enquête bi génnoon ñu bari ñu ci waaw force spéciale yi ñu bari ñu ciy laam-laamee c'est ça ñu bari ñu ciy laam-laamee ñaari gendarme yi réer kenn xamul moom kay daanaka boo ko sañee sax da ngay jàpp ne diggante mars 2021 ak tey luñ fi ku fi dem kaso li ci ëpp bokk c'est lié à robe boobu alors gis nga assemblée nationale boobu li ci doy waar fa coro moo di ne assemblée man c'est ce qui me chagrine un peu c'est que assemblée man dama koy seetaan soo koy seetaan da nga naan assemblée bii wax dëgg yàlla niveau débat yu am qualité moo feroon am parce que déjà ña fa nekk ñi ëpp ci ñoom majorité comme pouvoir ñi ëpp ci ñoom laa la wax bu ñu yëkkatee kàddu nga xam ne ñii li ñuy wax lu nit mën a toog di déglu la
mais malheureusement daf ci am ñoo xam ne ce qui est dommage c'est que la presse en général ñooñu moo leen gën a intéressé que wax ja nga xam ne moom lañ wax te am solo. gis nga démb bi ñuy voté budget au ministère des forces armées mais am na lu musul am assemblée mooy gars yi débattre nañ ci budget au ministère des forces armées bañ ne l'opposition sax da doon adouber l'armée maanaam da doon féliciter di kañ l'armée mais loolu xew na assemblée dem mais intéressé wul ñun journalistes yi parce que su ma nee journaliste dañ dama ci gën sama ñun journaliste loolu intéressé wuñu ñun li ñu intéressé mooy kii sànni na kee dàll wa kii saaga na kii extra et c'est ça le danger qui nous guette c'est-à-dire que ñun on est en train de ñàkkal fayda lépp lu waroon am fayda te beneen seetlu bi mooy est-ce que yéen a ngi seetaan assemblée gis nga soo bàyyee xel dëgg ministres yi Macky Sall yi fay jaar 90% yi buñ jëlee kàddu ñi ne ci opposition bi la ñuy tontu seen i laaj. waaw. mais ñi farak bennoo. lijjantiwuñ leen sax waxuñoo ak ñoom. lijjantiwuñ leen. mais loolu dafa am lu mu tekki. li mu tekki mooy ministre yooyu seen bopp comprendre nañ ne ñi nga xam ne ñooy jouer rôle député dëgg mooy ñii nga xam ne ñoom la ñuy woowee opposition ak xëy na ñenn ci waa bennoo yi mais ñi nga xam ne ñoom la presse bi tudd fu ne ñu leen fay def ministre yi Macky Sall yi lijjantiwuñ leen buñ dee wax duñ leen tudd. je ne sais pas ba xam seetlu ngeen loolu. bien sûr boo ci bàyyee xel dëgg xëy na dina am ñaar wala ñett mais ñi ci ëpp ci ñoom danañ wax ba daaneel seen kàddu doo dégg ñu jëmale kàddu waxuma sax di leen tudd nag. mais jëmale kàddu sax ci ñoom li ñuy wax. wallaay. c'est ça qui est dommage. parce que ça veut dire simplement que ni ministres yooyu xëy na bu ñu sañoon fekk ci assemblée ba ay députés yu mel ni Guy Marius Sagna wala Abdou Mbow wala Diouf Sarr wala ñeneen ak ñeneen yu bëree yoo xam ne suñu ñëwee dinañ mën a am ak ñoom un débat de qualité dëgg pour mën a défendre ñoom budget bi nga xam ne moom lañ leen war a voter. c'est ça qui est désolant c'est-à-dire que assemblée bi mënoon na am solo lool. mënoon na ëpp solo. mënoon na ëpp solo lool li nga xam ne moom lañ nekk nii et c'est dommage. et loolu man dama jàpp ne am na responsabilité wu presse bi jógu ci nag parce que ñun ñoo jël tendance depuis quelques années waaye depuis quelques années ñun ñoo jël tendance wane ñenn ñi. te li nga ci wax nii dëgg la wane ñenn ñi te gis nga parfois da ngay toog nga ne gaa ñi dimbaliwuñ sax le pouvoir de Macky Sall ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall jàpp ne ñoo koy defaan dimbaliwuñ ko sax. man dama semaine bii matul ñaari wala ñetti fan. billaahi benn ministre moo ma woo kuy siège ci gouvernement bu Macky Sall bii. ñu am discussion bu am solo après bu ma raccroché ma ne mais finalement pourquoi ces gens-là amuñu courage yu dem seen bopp taxaw wax li ñu bëgg a wax ci plateau télé wala feneen ak feneen. pourquoi parce que bennoo nga bokk da ngay accepter yow ñoo xam ne xëy na yow ba ngay xeex pour indi Macky Sall au pouvoir il n'était même pas là yow da ngay accepter. fu ñu ne bennoo ñooñu la xel yi dem parce que ñooñu ñooy wax te ñooñu lan la ñuy wax. mooy saaga ak wax lu bon. te nga yor aussi responsabilité bu ëpp sax peut-être ñooñu. mais bien sûr Serigne gis nga réew mi amul ay sénégalais yu baax ñoom kese baax ànd ak opposition ak ay sénégalais yu bon ñoom kese bon ànd ak Macky Sall da ngay fekk sénégalais yu baax lool ci pouvoir Macky Sall ak sénégalais yu yées lool fekk sénégalais yu baax lool ci opposition ak sénégalais yu yées lool ci opposition bi. mais le problème que nous avons mooy on a choisi en tout cas ñu ne ci pouvoir bi ñi ci ëpp ci ñoom dañoo tànn noppi bañ a wax bàyyi ñi nga xam ne ñoom la sénégalais yi jàpp ne ñii amuñu benn kersa amuñu benn nu ñu koy waxee sax lu ñu war a déglu ci ñoom. ñu jox leen la parole ñuy wax. am na ku ma laaj démb ne ma mais Abdou Mbow fu mu nekk ma ne ko mi ngi assemblée pourquoi du ma ko dégg fenn wax ma ne ko je sais pas. wallaay. Abdou Mbow. dañ doon xaar kàddu. léegi ñan ngay dégg ñuy wax. Ami ñi Koura Macky borom pistolet. waaw ñoom ñoo fa ëpp baal jamono ji. te pourtant day bennoo y a de bons députés là-bas. yoo xam ne waxi nit la ñuy wax. mais bon comme réew mi moom teraanga. ak poste dafay mel noo xam ne lu sëriñ baax su ko Moustapha joxee teraanga ak poste dootul yëkkati mu ko baat bu neexul Moustapha mais y a problème. vote de budget la ñu wax. bu jëm ci askan wi ay député jóg di xalamal ki nga xam ne moom mooy ministre bi ñu jàkkaarlool pour war a voter budget. te ministre bi soxlawul lu ñu laaj ko ne ko budget bi buñ la ko joxee nooy def. mu ne naa ci jëndal coro ak musóor ñu ne ko ñun suñu xaalis jënduñu ko pour coro di ko musóoroo. waxal leneen loolu dong la di vote budget. wallaay lazim ñu ne ko sëñ Daouda mais di ñëw dana ko ci jëndal benn